mu ne al waxtu al muxtaar war ñu tànn li zuhri ñeel tisbaar min zawali shams bi ngi tàmbalee ci jenki ko jant bi li aaxiril qaamati ba ci mujj qaama nga tisbaar waxtu woo xamee ne jant baa ngi toll ci suñu digg bopp xam nga du tee ker gi dana des du jeex tàkk su fekkoonte ne dañu nekk ci xattul istiwa équateur am na bis boo xam ne jant bi day jaar ci suñu digg bopp képp boobaa dootoo dese benn ker bu kii jotee bu zénith maanaam bu nekkee ci zénith bu kii jotee bu digg bëccëg jotee dootu des benn ker fudul foofu nag ak ci fudul boobu zone rek jant bi même su nekkee ci digg bopp it dana am tuuti ker googu lañ tudde zillu zawal nga xam ne booy natt doo ko ci boole dégg dafa am ker goo xam ne kay bu zawal jotee rek boo xoolee da nga gis da nga am ker googu nag boo ko nattee ba xam nu mu toll bu ko ëppee rek waaw foofu la ñu muy la tisbaar tàmbalee ba nga xamee ne sa ker gi tolloo naag sa taxawaay buñ nattee sa ker natt sa taxawaay ñu tolloo foofu la muxtaarum tisbaar jëm muxtaar xam ngeen ne ku amul ngànt boo liggéey ba mu jeex nga soog a julli bàkkaar nga li aaxiril qaamati maanaam nu mu julli ci li aaxiril qaamati qaamati mooy sa takk ndoor mu tolloog sa qaamut sa taxawaay bu ñu ko nattee takk ndoor bi natt sa taxawaay yow sa jëmm ñooy tolloo foofu la muxtaaru tisbaar yi waaw bismillah mu ne nag bi xayri zilli zawaal yi duñ ci boole zillu zawaal bi ma doon expliqué léegi wa huwa te moom zawaal boobu axru qaama boobu awwalu waxtu asri mooy njaal beenu waxtu takkusaan masalan su fekkente ne natt nañ sa takk ndoor mu tolloog sa taxawaay ci guddaay léegi muxtaarum tisbaar jeex na muxtaarum takkusaan commencé am na lu muy bëgg a wax wala ne dañoo duggante ñu ngi ci moo ci topp mu ne washtaraka lil ispiraari ba ca gel ga dégg nga moom waxtu takkusaan ba jant bi gel jant bi du gel suuf si mooy gel xam nga jant bi suy fenk day gën a weex suy so day xaw a jaune ci bët mais jant bi soppikuwul leer bi ni mu leere lumière am du changer couleur waaye bu fekkee ne mu ngi fenk xam nga day tiim fu sedd ci nun li ko talee foofu ba agsi ci nun yu sedd lay doon bu nu xasee jëm nii nag lépp lu jëm nii day tàng vapeur yi suuf seeg géej gi yëpp jëpp jant bi day daal di jaune fekk na jant bi jaunul li dox suñu digganteeg moom te nekk lu transparent di ko xool mooy yu jaune yi ba jaunir mel na jant bi moo jaune gën rëy dégg ngeen ni atmosphère day changé waaw atmosphère bi mooy changé moo tax ñu ne dégg nga waaye washtaraka bokkaale nañ ñoom ñaar moom tisbaar ak takkusaan bi qadri ihdaahuma ci kenn si ñoom ñaar ku mu mooy ñeenti rakka kon am na dafa mel dafa am ñeenti rakka yoo xam ne maanaam diggante bu ñu war a mën a jullee ñeenti rakka xam nga li ma wax mel na ko tey ñaari minute jëm ñett mën nañ si julli ñeenti rakka diggante boobu mu ngi si biir tisbaar nekk si biir takkusaan ñu bokk ko est-ce que nag takkusaan si moo fekk si tisbaar si dugg ci moom wala tisbaar ji moo dugg si ci waxtu takkusaan moom ngeen di moom moo ciy tegu dégg nga mu ni waxal yàlla ndax fii aqil qaamati ci mujj xaama taxawaay alluulaa bi di aj dëkk te mooy ci tisbaar foofa la ñu bokkaale nga xam ne kon takkusaan moo avancé si ba fekk si tisbaar dugg ci moom lu tolloog yàggaayu ñu mën a jullee ñeenti rakka aw awali saneeti wala ci njaal beenu xaama ñaareel gi la tisbaar dugg si ci biir takkusaan fi la am na ñeente ci siiw waaw wala ñaar waaw wala ñaar minute entre ñaar trois ak ñett waaw bref maanaam li mu doon daal moom ñoom ñaar duggante nañu waaw am na nag ay conséquences maanaam daal ci duggante gi bu fekkee ne
kii moo dugg si wala bu fekkee kii moo dugg si boo jëm léeg-léeg nga ma misaal dara fekk góor gi dana ko wax mu ni wàllu maxrib bi waaw maanaam waxtu muxtaar waxtu tànn maxrib bi ñeenti bi xurubu shamsi mooy sow jant bi bu la wóoree daal jant bi dugg na yu qaddaru def nag nattale ab yàggaayu moom muxtaar mi bi fi alihaa ci jëf ko moom julli ji ci diggante bi mën a julli fi julli bi baax da shuruutihaa te gannaaw ay sàrtam suñu wóoree ne jant bi moom dugg na nga jóg dugg ci wanag bi génn ñu nodd nga dugg ci wanag bi génn tànk ndox jàpp ñëw sol sa mbubb liqaam kabar boo ne asalaamaaleykum soo seetee la tàmbalee fa ñu nodde ba fi nga ne asalaamaaleykum bu dee nangam minute noonu la muxtaarum timis toll loolu bu ko nit defee rek yow bu fekkee ne bi mu koy def yow yaa ngi toog jógagoo bu sëlmalee muxtaar mi jeex na su fekkee nga amuloo woon benn rakka léegi daru nga julli waaye julli woo muxtaar donc loolu moom li ñu mën a wax mooy muxtaar mi mën na koo xam xaw na jàpp waaye ni mën na ko xam ci waaw léegi da seetlu nga chronomètre léegi su fekkente ne xam na nit jant bi sona ñu dégg ki commencé di nodd nga daal di xool minute bi sa montre nekk bu daanee léegi nga dugg ci wanag bi génn jàpp sol sa yére jublu penku liqaam julli ba sëlmal foo ne asalaamaaleykum nga xoolaat montre bi ñaata minute la nga xam ne moxtaaru day fekk nga nekk nga dëkk ak jàkk ji waaw fekkee da ngaa jógee boo déggee nodd gi rek waaw wala boo ko déggoon nga war a def sa kër itam dama nodd gi xëy na bu fekkee ne fa ñuy noddee fi nga nekk sore na son moom xaw na yéex tuuti lumière ko gën a gaaw wante bu fekkee ne rek foo mën a dégg la lay wóor ne ba balee diggante ba muy agsi ay secondes yu néew lay doon ay secondes yu néew lekk dégg nga mu ne waxtu wu ñu tànn lil achaa yi ñeel gee moom al achaau mooy julli bi al achaau mooy reer bi min xurubi xumrati shafaqi mu ngi tàmbalee ca sowu xonq shafaq shafaq mooy bu jant sooyee nga xool sowu bi xonq yooyu ci nekk moom lañ tuddee shafaq léegi nag su fekkente ne xonq yooyu set na foofu la muxtaarum gee tàmbalee li sulusi la wari ba ca sulus bu njëkk suñ seetee guddi gi fi jant sooyee ak fi fajar di fenqe ñu seet ko ne nangam minute la nangam waxtu ak nangam minute waaw moom suñ ko séddalee ñett ci kii 3 fois 4 12 dégg kon 4 heures moom la bi jant bi sooyee ba bu fekkee di jant baa ngi sox 7 heures 8 9 10 11 heures muxtaarum gee jeex approximativement dégg nga mu ni waxtu wu ñu tànn li muxtaar li subhi ñeel suba minal fajr mu ngi commencé ci fajar bi as-sadiq bi ak dëgg alfajru sadiq dafa am ak alfajrul kaadib di wax tara la azana bu sirxaani waxtu woo xam ne mu ngi am ay lueur ay leer noonu muy melax tuuti nga xam ne day mel ne que boo gaawantoo ne biir set na fekk kileegul bu fekkente ne léegi wóor na ne fajar jot na diggante boobu la julli suba muxtaarum suba commencé li lisfaar yi ba mu set wecc ba jant bi set wecc xam nga borom risaal moom dafa wax ne isfaar ni mu ko tekkee mooy set ga nga xam ne bu waa ji sëlmale rek xool seen disku jant bi mburum jant bi xaaji bu shams noonu la ko wax ñenn ñi dañoo misaal ne boo jàkkaarloog kanamu nit ki distance bu toll ne dégg nga ay 20 mètres ak yooyu nga xam ne kanam nga xam ko dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga jigéen ñi mu daawoon jullee ci buntu jàkka yi buñ daawoon jógee ci jàkka ji suba koo ci dajeel xam nga xamee ko waaye foofu la toll dañ daawoon ci xaw teel a julli allah ala bu dee aji gën a kawe mu ni waxiya moom julli suba al wusta muy asalaatu wusta indi al madinati xafisu ala salaatu wasalaatu wusta al wusta bi ci digg wala bi gën a mag dañu maanaam daal xam nañu ko wax ci insister ci
xaaw tudd nañ julli yépp ne na ngeen ci taxaw dellu tuddaat nag bii wane ne moom la ñu gën a tee war a taxawateeti maanaam yépp lañu war a taxaw waaye daal dafa ràññikooti ni ki tanazzalul malaa'ikatu war rooxu nga roox foofu loolu Seydina Jibril la bi ñu nee malaa'ikatu Jibril dugg na ñeneen ñëpp dugg mu dellu ne war rooxu ngir ahamiyee bu mu am léegi bu fekkente ne xam nga l'islam jàppul l'année solaire mais l'année lunaire la jàpp calendrier lunaire maanaam sanatul qamariya léegi sanatul qamariya bis mu ngi commencé ci bu jant sooyee bis bu ñu jëm léegi tey la àllarba bu jant sooyee ñoo ngi ci guddi alxames su fekkee ne noonu la bu jant bi sooyee ñu ne julli timis sa ngoor ak julli gee julli ba subaa ci topp julli tisbaar ak takkusaan mujj mu nekk ci digg bi kon su fekkee nag dañu jàpp ne bis bi mu ngi commencé ci bu jant suba si kon buñ ne julli suba teg ci julli tisbaar takkusaan ñaari waxtu jiitu ko ñeneen ñaari waxtu mujj ko muy timis ak gee ñu ne takkusaan mooy asalaatul wusta kon ñaari wax am na ci ñi ne julli suba mooy asalaatul wusta ñi ne julli takkusaan mooy asalaatul wusta mafhum foofu maanaam lu ci war a doon at l'islam masalan ci maanaam comme ni nga waxee dafa tey bu ngeen soo rek dañu julli suba waaw waaw te tey maanaam tey soo na xale bi dafa juddu te bu muy juddu mën si naq bi day dellu nga xam ne bu fekkee ci juddoo nag mën na fa ko nga xam daal ci weti day dellu waaw xam nga foofu ba tey ngénte dafa xaw wuute ba tey ak kooku ndax ngénte xam nga dañu wax ne ci bisu juróom-ñaareel ba léegi su fekkee ne masalan ki juddu na fajar ban bés alxames fajar ca àjjuma lay am benn bés fajar ca samedi ñaar fajar ca dimanche boobu mooy agsi fi nga bis bi nga xam ne ci la mate donte bëccëg la ci nga xam ne bu ñu ko seetee par 24 heures yooyu juróom-ñaaram la bis boobu te fekk ba jant sowul rek ndax bis la ñuy ngénte kenn du leen ngénte guddi foofu lañ ko war a ngéntee ci bis boobu xam nga am na ñoo xam ne dañu al yawmu saabi boobu daf leen di nax ñu jàpp ne kon bis bii nit ki juddoo buñ ñee suba la lañ war a kii ndax juróom-ñaari fan ngoog ci lañ war a ngénte déedéet njóobute la bu metti ndax matul masalan ba mu juddoo am na waxtu yu passé kon matagul juróom-ñaari fan faw nag mu mat fu mu matee juróom-ñaari fan rek dañuy dellu ci bis ba woon ak it li ñuy wax maanaam comme bisu génn comme bisu bi ñu fase nit bisu kulimaali bisu ñu faatu fii day bisu kulimaali maanaam fii nag comme mel ni bisu liyaas si xam waaye moom dafa am ñu dañ ko gàll bisu liyaas moom aada la waaw aada la ndax bu ma d'accord yow ci par semaine nga may fay semaine par semaine laa lay fay bu ma d'accord ci par ñetti weer laa lay fay ñetti weer laa lay fay bu ma d'accord ci par 15 heures même chose commencé waaw bu weer wi feeñee rek ci weer bi la dépendre bu weer wi feeñee bu ñu séenoo si bu weer wi war a nga xam ne bu doon feeñ waxtu woo lay war a feeñ mooy jant so foofu la kii bi commencé ndax mooy teqale weer wi guddeeg bëccëg bu teqale bis daal mu ni wayel wusta wayil maata ndef deena mu kàlla wasatal waqti ca digg waxtu muxtaar lañu wax de bila addaa yi ci lu dul joox te fekk julliwul julli bi lam ya si mooy mu suñ borom masalan bu fekkee ne mu muxtaar mi dafa jot ci tàmbali bi nit ki julliwul jortuwul it ne dana dee masalan la qadar laahu comme accident wala yu mel noonu wala asabtal qalbiya comme ko waxee crise cardiaque bon loolu rey ko ci digg waxtu yi moyul ndaxte li des bu fi déew la mënoon na fi julli ci te ci biir muxtaar bi lay julli te njaal benn muxtaar mu di muxtaar yëpp baax na moo tax mu ne lam yaasi moyul suñu borom ñu ne faw mu ne ah illa an yazunna ndaro ba jortu woon na almawta dee fekkee ne nag yaakaaroon ne mën na dee doonte wóoru ko woon sax doguwu ci waaye jot na ne mën na dee rek bu dee ci digg waxtu yi te julliwul julli gi dina am bàkkaar
wala fa dalu lu gën li fas din ñeel aji weet mooy ku julli yow dong taqdiimu mu jiital haa julli ga ci njëlbeenu muxtaar mooy li gën waaye waxul ne farata la mutlaqan mbir muy lu ñu doyal moo xam tisbaar la wala du tisbaar moo xam tàngaay la te xam nga doon moo xam ci risaala ñoo amma fi shiddatil xarri fa abridoo te xadiis yi fa abridoo fa inna shiddatal xarri min fayxi jahannam kon ñu bañ koo tënk ci yooyu yëpp ajjuma bu dul ajjuma jamonoy tàngaay lool ak jamono ju tàngaay lool li gën daal ci kenn nit ki nga xam ne xaajul toogul di xaar kenn ku muy àndal julli na jiital julli bi ci njëlbéen muxtaar moo gën ba tey jiital bi ala jamaatin moom la ñu gënal ala jamaatin ci mbooloo aaxirahu moo xam ne dana julli ànd ak ñoom ca mujj muxtaar bi mu julli moom dong ci njëlbéenu muxtaar bu dee moom nit ki kese moo ëpp tuyaaba moo gën mu xaar bu ci mujj muxtaar mu jullee ci mbooloo ak ngëneelul mbooloo bi li muy màgg itam ci bopp moo ko gën jëngam mu ni waaw walil jamaati wa ba tey moo gën maanaam njaal biir muxtaar li jamaati ñeel mbooloo voilà li jamaati ñeel mbooloo kon taqdiimu xayri zuhri aleykum salaam jiital lu dul tisbaar rek ci mbooloo bi moom lu dul tisbaar li gën ci ñoom mooy ñu julli ci njaal biir muxtaar bu fekkee ne tisbaar la xam nga tisbaar diggante yu nit ñi noppaloo di añak di xaylu la sieste ak yooyu moo tax sopp ñu julli ko seen njël biir muxtaar mu gaawal ko dañu ndax nit ñi mën a waaj ba mën a ñëw ne xëy tuxee wa taxiruha ak yéexal moom waxtu tisbaar li rub il xaamati ba ca xaamati moom bu fekkee ne tisbaar la te mbooloo la ñu xam nga ngëneelal mbooloo lay bañ mu faat ki nga xam ne dafa nekkul woon ku pare ci njël bi muxtaar mi ci tisbaar ndax yooyu ñu waxoon léegi kon li gën ci mbooloo moomu mooy ñu bu dee tisbaar moom ñu yeexe ko ba ci ñeenteelu maanaam kaaru xaama bi doo xam ngeen li xaama wisaadu def na dolli kaar boobu daañu ci dolli mu ne ni li shiddatil xarri ngir taru tàngaay obridoo wa fiha jàngef li ci mu doona noonu di ba soppeef na taxiirul ishaa yéexe gee xalilan lu néew gee itam wuteeg li ñu bari ñu def ñi nga xam ne dañu bëgg ñu jullee timis toog ba julli gee pour dem reeri benn yoon toog dañuy julli ñaari ci njëlbéenu muxtaar bi waaw li ñu sopp wala li gën mooy mu yéexe ko waaye du yéexe bu bari tuuti mu gën xëy na xam naa ngir ñiy dellu war a reer ak war a topp ay way shakka dem si sàkk na moom mu kàllaf fi du xol waxtu yi ci tàbbi waxtu yi waxtu tax jot na wala jotul lamtu gisu du doy bu ko jullee du baax de nga ne ko xanaa dafa fekkul mu jot fekk moom moo sikki sàkk rek mu ne bal wala wàq at doonte tàbbi woon na julli ga fii ci biir waxtu itam dootu doy ndax yàlla kenn du ko jaamu ci sikk looy jaamu rek na wér nga dogu ci te kenn yaa ngi sikki sàkk waxtu jot na wala jotul boo jullee du doy doonte après bëgg a sëlmale da nga xool muy waxtu jot na wala nit wax la ci digg julli gi ne la jot na du baax waxoon na al muxtaar léegi nag mu ne wax daruri nag mooy li tegu ci muxtaar baadal muxtaar yi gannaaw muxtaar lay doon dégg nga bu delloo ci suba day wéy di tuluuy ba jant bi fay moom daruri ci subhi wala la xurub bu fekkee ne timis la day day wéy ba tey lil xurub ba ci sow jant ba fi zoore ni ci ñaar tisbaar bi mooy takkusaan ak tisbaar zoxre ni moom mooy lan kooku moom lañ ko tuddee te zoxroog asra la loolu lañ ko tuddee waaye naxaw la de taxlib lay doon. taxlib am na ay charte de. taxlib waaw am na. waaye naxaw la noonu sax la ñuy jàng nañ def. dégg nga.
innal waaw ba tey taxlil waaye foofu innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adnayahu lil bilaa ibn julub na fekk ne lu góor la ñuy notal ci lu jigéen li gën a gàtt tur la ñuy notal ci li comme Omar yi ni ñeel Abu Bakr nag Omar Abu Bakr dafa gudd am na laafe Abu ak Bakr tamit ko Omar di benn baat bu ñuy al Omaraat yi Abu Bakr ak Omar lañ ci tudd naka noonu suñu Zuhri ni ak liñ Zuhri wala asri Zuhr ak asr jiitu gi nga xam ne moom la tisbaar jiitu takkusaan moo waral ñu mën ci def taxlil fekkee ne kenn ki jigéen la kenn ki góor li gën a bari ci nuxaat yi dàq nañu ñu def ko taxlil waaye toujours ba tey bu amee góor gi la ñuy def taxlil wut na fii taxlil daf am ñu def ko tasniya est-ce que tasniya la mbaa tasniya la wala du tasniya du tasniya parce que tasniya nekkul ci même kii waaw ndax tasniya dafa am taarif lafzun yadullu ala ithnayni bi ziyadatin fi axirihi saalixin litajridi wa atfi mislihi alayhi aleykum salaam lafzun yadullu ala ithnayni bu ñu demoon foofu lu mel ne chef dana dugg ndax ñaar lay tekki wala azaka wala yu mel noonu ñu dolli ci nag bi ziyadatin fi axirihi alif ak laam bu ciy dolli ko nga xam ne kon zaka dana génn zawju bi tekki ñaar ndax amul ziyaada boo xam ne alif ak nun la kon amu ko bi ziyaada bi fii axir yi dàqan loolu saalixin bi tajrid wa atf misli alayhi ñu mën koo def tajrid ataf ci moroom mais nangam ak nangam masalan mel na tey zuhrayni bu doonoon tasniya dëgg dañuy mën ne zuhrun wa zuhrun waaye duñu mën ne zuhrun wa asrun Abu Bakar ak Omar bu ñu nee Omar ani du tasniya ndax kenn mënul wax Omar ak Omar ndax du ñaari Omar benn Omar ak benn Abu Bakar لفظ يدل على اثنين بزيادة في آخره صالح للتجريد وعطف مثله عليه منكن وللغروب يمن وقت المختار للغروب كسبا في ظهرين في نهار كسبار من كسبار تكسان ويمن للفجر فجر الصادق جدي أجدب في العشاء في نهار جاء مويتمس أجاء وتدرك da ngaa jël 50 000 jox suñ bii ne ko daal kon léegi nañ. wat dërëku def na jot fii ci mujjam moom daruur yu boobu ak suba ci kaw lan bi rakka ci benn rakka booru koo ba siggi sujjóot ñaari sujjóot jóg taxaw léegi mu ngi mel ne sa julli gépp julli nga ko ci biir waxtu bi yenn waxtu ci benn rakka rek dina ci am waaye laa aqal la du ci ak lu gën a néew rakka am na chef defe naa ni la mu ni sooru koo rek ba siggi nga xam ne rakka bi façon na mënatoo dabaatal na la ca gannaaw léegi am nga julli ada maanaam joox nga fayuloo waaye nag waaw waaye nag li gën a wér mooy rakka bi mat ak ñaari si jotam nga soog a am rakka boo amee rakka bi nag léegi mën nañ ne yaa ngi mel ne ku joox ndax rakka bi doy na dana la dugal si kii mu ni waaye wal kullu képp adaa ak jox la waaye nag du laa aqal la de loolu lu gën a néew ab rakka de dégg nga maanaam daruri am muxtaar bu ci nekk adaa la du fay bala ngay fay daruri day jeex nga ñëw nag soog a fay waaye su fekkente ne muxtaar jeex na waaye yaa ngi ci daruri booy kàbbar xam nga julli booy kàbbar da ngay yéene bu dee fay da ngay yéene waale fay bu dee jox da ngay yéene waale jox léegi bu fekkente ne takkusaan nga julli ba déedéet mën ngaa bàyyi wéetar bi sax lañu digle ndax dañoo sopp ci julli guddi na tool te bi tool bi na mujj bu fekkente ne julli nga def shafa def sa witr soo yeewoo ci guddi bëgg naafila te naafila par ñaar ngay sëlmal kon tool bi du mujj bu toolul bi mooy mujj shafa bi mooy mujj te witr lañu sopp mu mujj ci julli guddi moo ëpp tuyaaba bi maanaam kon léegi boobu ba nga wétul léegi tey dafa xam da nga julliwaat kon da ngay julliwaat yaa ñaar ak doo ok maanaam kon bu fekkente ne léegi noonu ñu wax noonu la fekk witaroon nga ba pare fekk witaroon nga moom da ngay julliwaat yaa ak doo mujjiwaat it boo witaree dootu am lu tool parce que sa witar bee buñ ko boolee sa witar bii day daal nekk ñaari rakka mais mën ñu ko jàpp léegi maanaam muy loo xam da nga koy ilqa wala pour def ihaada wala déet
loolu tax di gàttal li ma ko waxee comme sopp nañu ci julli guddi yëpp wiitar bu mujj benn rakka bu tóol mu mujj tey na fekk ne dafa tóol ñu sopp digle itam nga yéexe wiitar ba yeewu boo yeewoo di naat la boo jullee li nga bëgg a jull lépp nga soog a wiitar bu fekkee nag léegi da ngay yeewu léeg-léeg nga téppëral kii bidal ji nga jiital sa wiitar léegi soo yeewoo nga julli waaye nga neel faat na la nga neelal mujjee wiitar faat na la te nga neel du bari waaye gannaaw faat na la mu ñëwee léegi nga wetaraat beneen déedéet maanaam nga julliwaat ñeneen ñaar rakk mën nga ko mën nga junni rakka sax waaw boo ko defee da nga defaat benn wiitar waaw waaye boo defee beneen wiitar itam amuloo nekkuloo ko julli lu tool waaw nekkuloo ko julli lu tool ci guddi ka julli lu tool moo la pëté am bu fekkee da ngaa tëkkale ba julli suba jot na boo julli suba ci ban waxtu ci julli suba te fekk ci njëlbéenu muxtaar mi la da ngay julli ñaar rakkaay fajar julli suba fajar nag moom bu fekkente ne léegi daroor yu dikk nga ci daroor yu suba da ngay julli suba bàyyi ba jant bi yëkkatiku nga fay fajar déedéet safa moom mën na mat junni naka waaye wéy sax benn rek waaye safa moom mën na mat lu ne li nga julli si guddi lépp mën nañ ko considéré comme safa bu loolu jàllee nag la ñuy jàll tamit nga laaj ko sax maanaam li nga xam ne moom lañ am na lenn lu wér lu moom lañ jëlee ci yoon ci wàllu nawaafil yi maanaam luñ jëlee ci moom li mu boo xam daal bii la ñuy wax ne moom lañ ji xadis bi gën a wér bi ñu jàpp mooy ñu ngi ko jëlee ci sayyidatuna Aïcha mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musula julli ci weeru koor wala ci lu dul weeru koor lu ëpp fukki rakka ak ñaar yoo xam ne wiitar la ca teg loolu mooy li gën a saxaaba yi nag daanañ julli fukki rakka ak ñaar ci jàkk ji buñ delluwaatee seen kër ñuy julli ñaar fukk ak ñeent ñuy julli ñeent fukk ak juróom-ñett maanaam amul am li nga xam daal mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di fukki rakka ak ñaar waaye ba tey boo ko ëppalee itam terewuñ ko sibuñ ko waaye daal waaw yonent bi defu noonu boobu daal déedéet moom la Seydina Aysa wax la xadis gaa gis nga boo tax li xaata xadis moom nekk lu kéemaane lu mat a dañ koy jàng te itam ñii ñoom dañoo jàng xadis yëpp ba bal ba seen gis nga benn kii Abu Muhammad benn waaye bu tudd Abu Muhammad ñëw na Bagdad fekk fi limaam Abu Hanifa fekk fi limaam Ibnu Shubruma fekk fi limaam Ibnu Abi Layla mu ñëw di laaj ndax jaay mën na ànd ak charte mu njëkk a dem ci Ibnu Shubruma ne ko ndax njaay ak charte mën nañoo ànd mu ne ko waaw mu dem ci Ibnu Abi Layla ne ko njaay ak charte ndax mën nañoo ànd mu ne ko njaay mi ak charte yi ñaar yëpp yàqu nañu ko kee def ne ko njaay mi Ibnu Shubruma njaay mi wér na charte bi yàqu na kee ne ko njaay mi ak charte mi yëpp mën na wéy mu dikk ci limaam Abu Hanifa mu ne ko njaay mi ak charte bi yëpp wér na mu dellu si waat ne waaw lii nag commencé ci man waaru naa ñetti faqih ci benn masala kenn bokk ak sa morom wax naa delluwaat laaj leen ku nekk li nga wax foo ko teg mu dikk ci kii ne ko yow foo jëlee li nga wax mu ne ko ndax jiw nee na njaay mi dana wér waaye charte bi dañ koy wacc jiw nee na njaay mi ak charte bi lépp a wér yow nga ne ñaar yëpp yàqu mu ne ko li ma mën a dégg daal jiw nettali na ma jële ci diw mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tere na njaay ak charte kon ñaar yëpp a yàqu mu dikk ci kii nettali ko mu ne ko man li ñu wax xaw ma ko waaye li ma leer moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jënd na ci man gëléem ak charte mu wéyal njaay mi wacc charte bi moo dikk ci ku mujj kii imaam Abu Hanifa wax ko la ñuy wax mu ne ko loolu ñu wax de man xaw ma ko waaye li leer diw nee na ko sayyidatuna Aïcha yonent bi nee na ko sallallahu alayhi wa sallam ishtari burayrata washtariti wala aha fa innal wala aliman ataqa mu daal di kon nangu ñaar yëpp ñoom ñett ñëpp kenn ku ci nekk xadis nga sukkandikoo te xadis bu nga sukkandikoo lu am la lu jóge ci yonent bi mooy tax ma naan gis nga xadis lu ñuy fànn bopp la bu ñuy jàng njàngum boppam ñii dañoo jaar ci yooyu yëpp bi ñu tëralee usulul fiqhi la ñu nattalee jàng ñi nga xam ne ñoo solo xadis yi maanaam rijaal
xam seen xaya seen dund ak ñi ñu dajee loon ak nañ ndax kenn ku ci nekk ki nga solo daañu xam ndax dund nga ak moom bokk ngeen benn dëkk wala déet wala gise ngeen wala déet xadis yooyu bi ci gën a mujj mooy bu limaam Abu Hanifa ndax yi yëpp dëgg la woon waaye nas day am xadis dana nasaxal xadis alxuraan dina saxal xadis alxuraan dina saxal alxuraan ndax nag xadis dana nasaxal alxuraan wala déet foofu la ñu wute limaamu Shafii nee na xadis du nasaxal alxuraan limaamu Xasaali nee na xadis dana nasaxal alxuraan dégg nga mu ni nag kon waaw wal ishaani والظهران والعشاء kulu adaan wa duhraani ñaari tisbaar yi te mooy tisbaar ak takkusaan wala ishaani ak ñaari géeye te mooy timis ak gee bu ci nekk daañu ko jot bi fadl rak'atin ci ngëneelal ci sababu maanaam benn rakka boo am andilu la mu jóge ca bu njëkk ba waaye lal axirat du ceegin bu mujj bi de léegi tisbaar ak takkusaan bu fekkee ne tisbaar ak takkusaan la jullee boo woo leen ba léegi lu ñu mën a jullee diggante temps bu ñu mën a jullee benn rakka rek moo des ci tisbaar gi nga julli am benn rakka ci tisbaar gi li ci des léegi jot nga tisbaar bi lépp nga julli ko julli ni takkusaan waaye lal axira du ceegeen bu mujj bu fekkee ne takkusaan la benn rakka rek des tisbaar moom da nga koy fay nga joox bii da nga koy fay jox bi waaw benn rakka rek comme tisbaar moom yéene ko la takkusaan benn rakka ci des léegi nga fay gis nga kon da ngay fay tisbaar xam nga moo jiitu xam nga ne julli moom fekk ëppul julli bés rek dañ ko war a toftale waaw dañ ko war a toftale fekk ëppul julli bés ndax bis bi daal li mu ci war a julli dafa war a toftaloo suba tisbaar takkusaan timis gee bu ko ëppee nag sooy boo jullee jiital bu la ne léegi takkusaan la wala gee mu des benn rakka gee maanaam axira xam nga dafa ne luulaa waaye lal axira bu dee uulaa bi xam nga bu dee tisbaar ak takkusaan tisbaar bi mooy bu njëkk bi léegi mu des benn rakka tisbaar bi waxtu tisbaar des benn rakka nga julli rakka boobu xam nga kon joox nga tisbaar nga matal yaa ngi si biir takkusaan léegi nga julli ci takkusaan xam nga boobu mooy bi nga xam ne rakka bi des ca bu njëkk julli bu njëkk la léegi julli ñaareel bi te mooy takkusaan moo des benn rakka rek kon tisbaar ak takkusaan ñëpp des na benn rakka ndax seen dañoo bokkaale seen ñaari muxtaar ba ca isfiraar ba léegi sa diggante ak isfiraar bi benn rakka nga fi mën a julli waaye nekkul ca waxtu wu njëkk woowu muy tisbaar maanaam ci takkusaan bi la bu mujj bi xam kon benn rakka bi boo ko jullee takkusaan boo ko jullee tisbaar boo ko jullee bu fekkee ne ci bu mujj bee doo ko julli tisbaar di ko maanaam ba noppi julli takkusaan ndaxte xam nga fa ñu bokkaale moom weesu nañ ko waaye léegi bu fekkente ne bu njëkk ba xam nga boo ca joxee boo ca desee benn rakka da nga ko mën a julli ba noppi yaa ngi ci biir bii bu fekkente ne bee daanaka jeex na ba benn rakka des ñoom ñaar ñu bokk ko te takkusaan gi ci ëpp doole léegi dootoo jot tisbaar ci benn rakka mënuloo ne am naa benn rakka ci li des ci ñoom ñaar bu ma ko jullee am naa tisbaar ma matal ko dal di ñëw julli takkusaan déedéet léegi perdal nga tisbaar jotuloo ko ndax da nga koo julli maanaam ci fay ndax li des ci waxtu bi moomuloo ko ndax takkusaan dafa jeex moom it daanaka benn rakka ci des léegi kon amatoo tisbaar lu dul kii fay waaw léegi takkusaan itam xam nga booy jullee tisbaar boobu takkusaan boo ñëwee moom it benn rakka desoon jeex na fay la ñaar yëpp man da ngay fay ñaar yëpp waaw xalaatal dafa de su ma reprendre
dafa ne wal kullu adaa'un boo amee benn rakka ca la jiitu rek nga julli si ñoom ñaar yi maanaam wala bu dul ci benn rakka yi foo jullee ci daruur yi wala nga julli ko ci muxtaar yëpp ku ci ne adaa lañ ko tudde waaye du fay noonu la nag wa zuhraani tisbaar takkusaan wala ashaani ak timis ak gee bu ci nekk daañu ko jot bi fadl rak'atin ci benn rakka bu ca des ani loola mu dese ca julli bu njëkk ga muy tisbaar ja wala muy timis ji waaw waaye nag axir du caa génn bu mujj bi nag bu fekkente ne takkusaan see des benn rakka rek. benn fi xaj te ñoom ñaar ñoo fi des. waaw benn fi xaj te ñoom ñaar ñoo ci des xam nga léegi nga bëgg ne naa julli benn rakka bi ci tisbaar ma am tisbaar mën a koy julli takkusaan fay takkusaan doo ko mën jotuloo maanaam jotuloo kii takkusaan jotuloo ko ci jox tisbaar jotuloo ko doo am ñaar yëpp daal. kon léegi da ngay jukki julli takkusaan doo ko fay tisbaar. waaw da ngay julli tisbaar. tisbaar da ngay gis kii waaw waaw. kon daal war a fil fara illa wal waaw. ñaari bëgg nañu saa ay bi zawal waaw waaw. loolu kon ci dara su fekkente ne gis nga nit ki dafa amee nag ngant loo xam ne moo ko teewoon a julli xam nga dafa am ñaari kii ndax bu fekkee nit ki dafa am ngant loo xam ne moo ko teewoon a julli xam kooku dafa mel ne kon julli gi waru ko daanoon defe naa ne comme ci bunt bi la xamoon beneen bi ci kanam waaye borom bi ngant yi daañu ko lim ba ñi nga ci xam ne daañu leen may na fuñ mën a sangoo wala ñu jàpp wala yooyu ak ñoo xam ne duñ leen ko mën a may dégg nga léegi bu fekkente ne nit ki dafa nekkul woon baaleex masalan xam ne kon julli waru ko wala mu doonoon ci ngirum Malik ku mel ne ki gaay ne ki dàq ba mu yëg ci kaw garab léegi ngant loolu dañ mu war a mën a julli nag léegi fekk na takkusaan tisbaar julli wu ci woon lenn xam nga léegi comme tisbaar moom daanaka moom ngantam topp na ko ba nga xam ne takkusaan rek a des benn rakka kooku tisbaar ji moom bu fekkee ngant la moom tisbaar ji xam nga waratu ko kon dootu mën a jot ñaar ñëpp ci ada nit ki julli benn rakka muy kon mottali tisbaaram muy ada mu mottali takkusaan ndax takkusaan wéy na kooku nag dafa fekk ne moom comme ngant la amoon moom daf koy wàcc daf koo wàccoon ba boobu loolu rek des ci te julleegul takkusaan dañ koy bàyyi loolu bu dee ngant li waaw takkusaan ko yor war kon boobu takkusaan ko war waaw waaw takkusaan di ko war waaye bu dee ak càggante bopp moom ba nga xam daal waaw kañ kooku moom dañ koy xañ jox gi ci benn anam ndax lu yàgg-yàgg tisbaar la waroon a njëkk a jot la waroon a njëkk a julli waaye takkusaan war na ko te mu ngi bëgg a wéy moom it te dafa war a jiitu mu julli tisbaar waaye amul ada kon moom perte na jox gi ci ñaar yëpp waaw kañ waaw parce que ñaar yi fay jeex bi rakka bi mujj ci rakka bi nga xam ne moo des ci bi mujj bi wax te mu ne damay dabb ba léegi de bala moo faat léegi voilà du ko mën ñaari julli dégg nga mu ne la ci mu nekk xaadir nekk aji teew saafara ko tukki na yow yaa ngi woon ci dëkk bi nga jóg nag ne léegi da ngay tukki xam nga bi nga teewee war nga julli nga mën a julli ndax nekkuloo musaafir te dangaa war a matal itam ci taqdiir gii nag nga war a tukki yow bu jógee da ngay tukki fekk ñaari kile yi ñaari tisbaar yi wala ñaari timis yi rakka bi des ci bi mujj la comprendre nga léegi sa ndox boobu sa tukki boobu mënuloo ne rakka bi des na ci ndax ñoom ñaar ñëpp seen daruur yi jeexagul mën naa kon julli bu njëkk bi dégg nga ba noppi soo fay bi ci des wala julli bi ci des ci biir waxtu doo ko mën ndax léegi yow dangaa tukki nga xam ne ñaari rakka nga war a julli waaye benn rakka des ci bu mujj bi dañ ne la yow ba nga tukkeegul yépp mënoon nga julli defuloo ko ba léegi yaa ngi tukki doo dëgg ci rakka boobu julli ñaar rakkaay tisbaar soog a nag commencé fay takkusaan waaw kañ nekkee la woon waqaadi mi ne ak aji ñibbisi dafa nekkoon ci dox ci tukki léegi mu ñibbisi bi mu ñibbisee benn rakka des
ci kii bu mujj bi julli bu mujj bi julli ñaareel gi moom itam naka bi woon rek wa asima waaye bàkkaarat na bu fekkente ne bi muy tukki benn rakka des ci tisbaar ak takkusaan dana am bàkkaar ndax waroon na julli tisbaar ga julliwu ko ba boobu waaw dana perdre ni mu waroon a déggee ci benn rakka bi am tisbaar julli takkusaan dana ko perdre ba noppi te dana am bàkkaar ndax dafa waroon a julli moom balay waxtu wee balay lee jot balay am benn rakka wa asima illaa li udrin dara voilà ngànt ba ngoog ko am ngànt bi nga ne ko ngànt bi nu mu demee mu ne bu kufrin ci kéefar koo xam ne ki dafa tuubagul woon bay soog a tuub léegi nag bu muy tuub waxtu yi ki lay ci des benn rakka ci des wa in bi nga ne ko xanaa dafa masoon a nekk yéefar naka njëkk ba mu juddoo ba léegi mu ne bal wa in bi riddatin donte dafa murtatoon dafa nekkoon jullit la qadar la dem murtat nekk yéefar ba fi yàgg mu dellu si di tuubaat kooku itam ñooyam ngànt la waaw wasiban wala xaleel dafa baaleexagul woon maanaam puberté nekkul majeur daal ba loolu diggante boobu jot ci julli gi mu soog koy dal weexi maa wala dafa xamoon di soog a ximaliku ci waxtu wa junóorin wala ndox daf ko dikkal noonu ba waxtu mu soog a ximaliku wa naw min dafa doon nelaw wa xaflatin wala mu sàggan te mooy fàtte mu ni rëll ci ñooñu nga xam ne dañoo dese benn rakka te am ngànt mu ni ka xaysin naka noonu reegal moom itam amul bàkkaar moom min ahadima fi lwaqti daruri wa sallat fihi fala isma bu fekkee ne dafa julliwul xam nga dafa ne woon bu fekkee ne julliwul ci muxtaar ba ci daruri rek dana am bàkkaar fekk amul ngànt ñi nga xam ne am nañu ngànt ki nga xam ne nag dafa am régal ba diggante boobu ba nga xam ne daruri bi ñëw na mu soog a laab mu sangu mu julli du am bàkkaar waaye laa sukkurin di caa génn màndite de waa ji dafa màndi yoonu xamul fu mu nekk julliwul ba nga xam ne benn rakkaa des ci waxtu wi kooku moom bu ko jullee dana am bàkkaar boobu waa asama bi waxoon parce que lu tax parce que moom li ko dul moo ko teg boppam waaw sànga dañ koo tere te moo ko teg boppam ndax mënoon na bañ a waaw kay wal maazuru képp kuñ ci nangu ngàntam waxewu kaafir ak ku dul yéefar bële yu xadaru def na nattale la ñeel ko atuhuru laab daañu seet bu fi mënee laab ndax rakka bi yooyu dana des rakka wala du ko des lu dul yéefar bi nag nga xam ne moom mënoon na te on mu tuub bu yàgg moom lañ koy wax mu xayru kaafir fii moom fii waa Gaw mu def foofu kii li ci kii am lu ñu xalaat parce que fii ci saraat bi léegi tey mu ne almaazuru ci saraat bi moom xam nga defu ci wàgg léegi ndax moom dina war sax wala moom dafa am yoo xam ne waaw dafa ne waaw wal maazuru bi waaw bi moo gën a wóor waaw mu ne wal maazuru képp ku ñu nangu ngàntam waxeeru kaafir te du mu yéefar bi ci ñi ñu ni woon ñëpp ñi nga xam ne nangu nañ seen ngànt ni ki kuf déet ku dul kufur wala ku dul siba maanaam ki nga xam ne dafa nekkoon lu woon baale ak ki xamoon ak ki nga xam ne dafa sayoon ak ki nga xam ne dafa doon nelaw wala mu sàggan ak yooyu waaw gi ma teg ci waxeeru kaafir waa gi ndax fi mu ne nii war na ak ku dul wal maazuru moom li xaw de ndax téere yi dafa daan lay am boo xam ne léeg-léeg ci saako bi dafa koy waaw dana di am ki ay forte impression li doon axlaaq mutbaia amul fii waaw wal maazuru bi udrin mimma zukira xaala kawnihi gayra shaxsin kaafirin waaw maanaam képp kuñ ci gàntal te du waaj même bu waaj wi dikkul wal maazuru gayru kaafirin waaw waaw kay waaw xam kay bañ a indi waaw yi moo gën waaw ndax kaafir bi maazur la te moom lañ ci settee wala xanaa borom sukkur bi yaakaar naa ni moom dong lañ ci war a seetee mu ne yu qadru def na nattale la ñeel ko tuhuru laab waxtu laab wenn sànna ndem jort na idraakahuma jot seen ñoom ñaar masalan tisbaar ak tàkkusaan fa rakka te mu rakka fa xaraja te génn al waxtu wa xadaana fay al axiratu bu mujj ba rekk
wa in tatahara ndem laab na dafa dem sangu ji fa ahdasa cangaayam toj yàqu aw tabayyana wala biroon adamu tahuriyatil maa yi ñàkk laabalu ndox mi mu doon sangoo aw dakara wala mu fàttaliku maa loo xam ne yu ratte bu ay julli yoo xam daf ko war a toftalee ni ki lu ko faat tëmutul juróom léegi nga wa ëppul juróom kon fal qadaa ay fay dégg ko de dégg nga mu ni wa asqata rotalat na udrun ngant xasala loo xam ne am na dana rotal julli gi xayru nawmin lu dul nelaw wa nisyaanin ak fàtte dana lu muy rotal al mudraka julli waxtu wu ñu jot wa waxtu nga xam ne bi nga génnee ci loolu fekk nga ko mu des lu néew doo ko wala mu jeex buru lii dafa rot doo ko fay bu dee lii mu settee nag da nga koy fay rotul kon rotul waaw rotul mooy wa asqata rotalat na usrun ngànt bu mu ci xasal boo am na xayru nawmin bu dee da ngay nelaw fekkee ne nit ki dafay nelaw ba waxtu wi paase dana fay du am bàkkaar rufia an ummati alxata wa nisyaan wa mastukrihu alayhi lu dul su fekkee ne bi muy nelaw sikki sàkk na ne waxtu wi mën na jot te du yow kooku kon bu waxul kenn ne ko nga yeema dana am bàkkaar wa umira diggalee fat na julli sabiyun wa umira diggalee fat na sabiyun xalel bihaa ci julli li sab'in ci juróom-ñaari atam bu amee juróom-ñaari at wa duriba daañu dóor ko di ashirin bu amee fukki at te julliwul wa mu ni atreef na naflun naafila waxtu tulu shamsin waxtu jant bi fenk julli nga soo ba noppi jant baa nga fenk daganatul nga naafila wa xurubiha waxtu woo xam ne jant baa ngi soo daganul la naafila wa xutbati jumatin waxtu woo xam ne ilimaan jaa ngi xutba ci kaw minbar bi jumaa ak juma araam na nga julli wa kurih si bee fitna ba tey julli fii de maanaam la ci waxat bëri jumaat bi kii est-ce que amul ci kii ku ñuy wax naan xamoo dafa mos a dugg jàkk ji lay fekk yaa ngi toog ci kaw kii bi laaj ci ba xam ndax kii nga julli nga def nga def lu mat ji mën ko def mën ko jógal waaw yooyu yëpp waaw waaye weesu nañ ko dañ ko bàyyi dañ ko nasaxal dañ ko nasaxal wa kuriha si biir fitna julli ba'da fajrin gannaaw bu fajar feqee wa fardi asrin ak gannaaw faratay waxatu tere nañ ko de yi passé dafa araamoon ñi nag mu ne sib nañ ko bu fekkente ne fajar xas na feq bu dul farata bi wa fardi asrin wala gannaaw faratay tàkkusaan nga julli tàkkusaan ba noppi dellu di julli waat dañ koy sib illaa an tartafe jëm ci ba yëkkatiku jant bi xiida romxin ca bëree suba lu tolloog xeeju arab watu sàlla ca tàkkusaan mu dellu ci watu sàlla ak ba jullee fa almaxrib bu timis ba nga jullee tàkkusaan ba ngay julli timis boo jullee timis ba noppi sañ naa fi la tisbaar gi itam suba gi itam bi jant bi di nga fenkee ba bu muy yëkkati ko ba tolloog guddaayu xeej foofu ngay soog a sañ naa fi la diggante bi doo ci naa fi la mu ni boo jullee kon bu jant bu fajar xasee fekk daganatul nga julli lu dul farata mu ne illaa rak'atayil fajri lu dul ñaari rakkaay fajar yi wala wird ak wird maanaam ak naafila boo daan def nga xam ne da nga koo baaxoo woon léegi nga nelaw boo yeewoo fekk defuloo ko woon may nañ la mu mel ne ñaari rakkaay fajar yi nga julli ko soog a julli suba mu xablal farata ci la jëf farata li naa imin ñi moom lay wax li naa imin ñeel aji nelaw am na walis ko wa janaasatan non mu ngi lim ba nga yi nga xam ne nag moom terewuñ ko waxtu ci waxtu yooyu nga xam ne tere nañ ci julli wa janaasatan akuk tàdd masalan jullee néew sañ nga ko wa sujuudu tilaawatin wala sujjóotu jàng alxuraan da ngay jàng alxuraan ba atollu ci sujjóot waaye nag xabla isfaarin ci la njëkk jant bi nag set becc bay commencé yëkkati foofu nag day daal di dañ koy daal di tere wasfiraarin ak ba muy soon ci sowu wa qataa daggat na muhrimun aji armal bi waxti nahyin ci waxtu wu ñu tere léegi xam nga booy armal aj da ngay julli boo armalee ba noppi da ngay julli ñaar rakka qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suuratul Ixlaas léegi bu fekkee ne yaa ngi ci biir julli bi waxtu woowu jot da nga koy dog ba waxtu dagal naafila soog a naafila wa jaasat dagan na julli fii nag am nay problème ak i mbaje yoo xam ne ñu bari ñu d'accord la Cheikh Khalil fii ba jaasat dagan na julli
bi marbadi baqarin ci yeewuwaayu nag maanaam gétt nag lu di ci julli mu ni dagan na aw xanamin wala géttu ay xara ci béy ki yooyu mu ni ko maqbaratin naka noonu ay bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne rëbb na suñu boobu rëbb na yahut yi dañoo fab seen bàmmeeli yonent def ko ay jàkka ci julli ba léegi ñu denc néew ci jàkka loolu tax ñu tere ko gis nga fii moom Cheikh Khalil moom nee na dagan na bi maqbaratin waaye man bokk naa si ñu xawula d'accord ak Cheikh Khalil fii dégg nga bu fekkul maanaam lanam waaw bu ñu lalee dara ci kawam waaw ak boo xamee ne bii dafa maasaloo dañoo dem ba mu maasaloo dégg nga comme ni ñu wax ne alxabru xubsul laa yumsha alayhi maa daama fihi saahibuhu bu fekkee ne maasale nañ ko dégg nga te yoon wi amuloo weneen yoon dagan na nga jaar ci kawam waaye bu dul loolu bu amee jigéen nii du dagan nga jaar ci kawam ndax xubs la dégg nga fekk nit kaa ngi bu fekkee ne itam dañoo lal ci kawam dara am na ñoo xam ne ba tey daganal nañu kon julli foofu waaw ba ci kawam sax ci saxal nañ ne doomu lu medd sobe la lu dul doomu aadama xam nga doomu aadama coow yu bare ci ndax dana sobewu ci dee wala du sobewu nga ne ko xanaa bàmmeel yi ñu dagana jullee xanaa bàmmeel yi jullit la ndax du ci musrikin ndax innama musrikoo dana jësun mu ne walaw du musrikin doonte walaw li musrikin doonte bàmmeel yi musrik la musrik mooy lan ndax tubaab bi musrik lañu musrik yi mooy paye yi rek waaw léegi ndax borom diine yéen ci ne suñu toll nii mën leen a jàppe ay musrik ci li gën a bari ndax xam nga léegi ndax dañ leen a classé ci valeur juif yi ak chrétien yi ñoo ëpp doole ñoo gën a am solo ci lislaam majus ndax seen diine am na cosaan ak dëgg boole léegi boo reyee nasaraan wala majus bokkuñu dee nasaraan bi moo ëpp dee yahud bi moo ëpp dee kii bi majus bi nga xam ne moom diine ji mu nekk malaaka indiwu ko ci suuf ab yonent joxu ko yàlla diglewu ko loolu moo tax ñoo gën a néew xiima ci doomu aadama yi maanaam waaye ñoom ñu ngi ci kufru de amul sikk waaw ndax laa nu farat bayna ahadin min rusulihi ku wedd benn yonent ci yonent yi rek yéefar nga waaw ndax ak itam léegi lam yëpp ngeen fi kafaru mu ci daawal mushrikin daawal mushrikin waaw ak boole ko maayawaat bi la kafaru mu ci daawal mushrikin waaw xam ne kufru bu dugal nañ xam nga kon foofu teqale nañ leen maanaam ñoo bokk am na cadre bu leen yëpp ci yéefar la ñu waaye yéefar itam ala darajaati ndax yéefar bi nga xam ne gëm na ne yàlla am na gëm na ne yónni na ay yonent gëm na ne bis bu mujj ba dana ñëw gëm na siraat gëm na mbugalum bàmmeel ñoowul ak ki nga xam ne yooyu yëpp table rase la ko def amul ci benn bu mu noonu wala mu xam ko sax benn dégg nga waaw wala lu musikin doonte bàmmeeli yéeféer yooyu la woon itam wa mas balatin ak santaare mooy fu ñuy tuur ay ndeefa ki nefere yooyu wa mahajjatin ak diggu yoon wa majzaratin ak rendikaay bërëb bu ñuy rendee ay naga ki xara ki béeg yooyu waaye yëpp nag in aminat ndem wóoloofu na ci sobe mina najis in aminat ndem yóoru nag mina najis sobe bu nu wóoree nag sobe amu fi d'accord wa illaa bu fekkee ni wóorunu nag wala nu sikki sàkk ko ba tey tere nañ ko waaye bu sa jullee falaa aadata du ko baamu ak laxsani ci wax ji gën a rafet in lam tataxaqaq ndem dëgguwul bu dëggoo ne am na sobe nag booy sa jullee jullee rek wa kuri xat si bee fat na julli bi kaniisatin ca jàngu nasaraan yëpp mu ne waaye wala mu toxaat déeful baamu julli ga de bu si jullee itam wa ba tey bi maxtini ibrin tere nañ ko ci fii yeesuwaayu gëléem yi wala wax umi nag foofu moom doonte wóoroo foon na ca sobe itam wa fil aadati bu si jullee ndax dana baamu wala du baamu xawlan am na si ñaari wax wa man taraka ku bàyyi na mu fardan farata dafa dañ ne ko julli
mu lànk bañ a julli takkusaan ba jant bi mu ngi bëgg a sëpp uxira yeexi fat ko ñu yeexe ko li baqa rakkatin ba ci des benn rakka bi sa jëtee haa ànd ak ñaari sujjóot ñi mu ne daruri ci waxtu daruri yi fekkee ne takkusaan la bañ a julli ñu seet ba nga xam ne daruri yu bi wax muxtaar mi jeex na ñu ngi koy sant muy bañ daruri bi dugg ñu di ko sant muy bañ ba nga xam ne daruri bi benn rakkaa ci des boo xam ne boo ko rukkoo sujjóot ñaari sujjóot jant bi so ñu ne ko nag jullil ba tey mu bañ ci diggante boobu léegi ñëwee ko xaddan masalan daañu jàpp ne jullit la ndax nangu na ne julli war na waaye nangam la illa woo ba ne di julli ne ne bàyyi faal laa ne ne nangam la ne ne nangam léegi suñ ko reyee daañu ko sànq ko jullee ko yóbbu ko ca bàmmeel yi jullit ñi daañu jëgënal bàmmeelam ndax jullit la dégg nga waaye mu baqa ay rakkat bi ci bëtee xam ne donc yëpp ci la bu ko defee mu rey ko nag gisoo ci ak jeex xaddan moo seet loolu moo xam ne mbir bëtal wala xaal bu fekkoon ne dafa waxoon nag ana man daal af alu mais bàyyi nañ ma julli dañ koy rey wala su nag dama ba xaala af alu ya xaw ma ci dëkk fële ci wax bët mu ne wasalla julleet na alayhi ci moom rey faadilan ci lu mu aji gën dañuy seet benn ñàkk solo rek su ko demee jullee waaye wala yëpp na si dootul maasale xabrihu bàmmeelam waaye nag naa saa itam bu jagir aji faat de julli de faatoon ñu ne ko fayal mu laal duñ ko rey alal na sax ci wax dëgg la wér ndax ñu kon xëy na sax dañ defu wal jaaxidu aji weddi ji nag moom kaafir yi yëpp kër julli wéru sa weddi julli nga xam daal ne dañu war a julli wala war a koor wala war a laaj sax lenn ci li nga xam ne isma fekk na ci ne lu jóge ci yonent bi la wala ci alxuraan wala hadis mu wér te ci yedd lenn wala nga yedd jenn aaya ci alxuraan ne bokk ci mu rey la te yëpp rek lay kon du la san kon du la san kon du la tuddee moo gën xëy na chia yi daañu wax ne am na ay aaya yu nëbb dañ ko indi ndax ñu ngi mbëri la Ibn Ali kooku itam sirwe la yoo xam ne dégg nga mën ñu ko saxal taarix yan naka ne ko mujj ko xamoon ñu ngi jigéen ñi jigéen boo xam ne mën nañoo ànd ndey ci li ñu bëgg bu ko ci ñuy dee def ñu ci def dal leen di dal seen kaw dañu ne sax même uslub bi lu di dëppal uslub alquran ak ñoo ñu jàpp journaliste nekk li ko ci bopp ba ci genn bi ñu dem dañu alquran ni ñu ko kiwee alquran bu aaya yi daan wàcc muy tawu guerre muy tawu jàmm mbooloo mu bari ñoo koy teewe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee aaya bi yonente bi amoon na ay maanaam lu di wax secrétaire ñoo xam ne ñoo koy jënd